yow da ngay sama xarit. sëñ Mama moo ñu boole maa ngi yow lu seet ci dara. maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp rek di ñaanal suñu waajur yàlla sabal naa gën ko fi lool yore seen cër barke Cheikh Khadim barke xasaay maa ngi nuyu sama waajur yi nga xam ne si ñoo fi teew wax dëgg yàlla mënu maa wax waaye tey moom force rek ma jaayante yàlla xam na ko aw ma seen fay waa Kër Massar lay lancé ci suba gi léegi bi sama nijaay teewee rek la sama xol sedd guy ndax bu ma demee bay jàng xasida wala may jàngal Alxuraan moo ñu taxawoo kon nijaay maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér bokk ak sama yaay ndey ak baay di la ñaanal baax waaw muy sama nijaay. sëñ Ndiaye Alpha ngi ne toog. muy sama nijaay Alpha. baax mooy. sëñ Abdoulaye Thiam. Abdoulaye Thiam. saa su nekk moo ngi ñaanal. waay. barke Alxuraan ak xasaay yi muy jëmm ju baax. waaw bu yaatu lool. ak Seydina Jibril fay jógee ba ak Jibril mi waaw macha allah. di nuyu jàng ko xasida fi teew yëpp barke Alxuraan sëñ Saliou Seck maa ngi leen nuyu baax.